jafe-jafe dina ci am. lii nekk nag ci doomu aadama alhamdulilah rabbil alamin macha allah fii ci Touba war na tax ñun ñiy féetewoo nguur am responsabilité tamit fexe ba nit ñi dëkk ci Sénégal ak béréb bu ñu mënte ne waaye rawatina fii dëkk jafe-jafe bu ñu am ñu taxaw ci saafara ko ci nu mu gën a gaawee. moo tax li war yëpp ci taxawaay ci nguur ci liñ mosta def dinañ ci taxaw incha allah ba lii problème ndox ci Touba mais bi ñuy naan ak bi ñuy taw di sonal doomu aadama yi fi nekk dinañ ci taxaw bu baax a baax a baax. kon xam naa rek du ñu guddal lool waaye pour tënk rek ndax li ñuy wax mooy liggéey bi nga sumb Touba gis nañu ko te bëri na fan yu mu féet woowee dinañ nekk ci wet boo ñu ci woowul dinañ ci nekk ci wet ndax xam nañu ne li ngay def defaloo ko sa bopp jaam yi nga koy defal Sëñ Touba nga koy defal ak ñi nga xamante ni yëpp dinañ jóge fu sori ñëw fii fekk fii liggéey bi nga xamante ni moom nga sumb ci dëkk bi. kon fi ma tàmbalee rek laa jeexal mooy ñaan yàlla ñi nga xamante ne dara teew ko mu may la wér gu yaram bu sax dëkk guddal fan yi lool ba li nga xamante ne sumb nga ko nga eggale ko jàmm ci alhamdulilah rabbil alamin ndax xam nañu ne ci bismillahi rahmaani rahim nga ko tàmbali. asalaamaaleykum wa rahmatullah.